la plupart ñi dugg ci crypto-monnaie xam nañ nu ñuy jëndee nu ñuy jaayee waaye problème bi nu ñuy maximiser seeni revenu moom mooy principal problème bi te tey nag dama leen di jox benn opportunité boo xam ne c'est en or opportunité boo xam ne y a pas vraiment de risque de le faire et ça peut te rapporter vraiment beaucoup d'argent parce que opportunité boobu noonu dernière vidéo bi ma defoon ci Binance donc ça m'a rapporté plus de $500 donc environ 500 et quelques dollars donc c'est pas une opportunité à négliger en plus loolu coûté-wu la dara presque parce que investissement boo xam ne genre staking lay nekk genre staking sax lay nekk en vrai mais ça peut te rapporter vraiment beaucoup d'argent ci ay tokens yoo xam ne dafa nekk en airdrop donc pour ñu gën ko leeral je vous salue les amis j'espère que ñëpp si jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi au maximum ak seeni xarit tey nag dañuy ñëw wax ci wàllum staking donc accompagné d'un projet bu tudd Tena donc peut-être xawma nag noonu lañ koy lire mais en tout cas je vais écrire ça donc projet boobu noonu nag benn projet crypto la donc yàgg nañ def ay projet crypto mais nag tey dama leen di wax dama leen di wan nan ngeen di def ba profiter ci genre opportunité yi tudd ay airdrop ci Binance parce que ñu bëri dañuy dugg nii def ay achat crypto jéem a trade perdre seen xaalis waaye nag am na ay options yoo xam ne dafa simple tellement que bu ñu la waxee ça peut te rapporter de l'argent da nga naan donc mënul nekk mais je vais vous parler de staking sur Binance te précisément staking BNB donc BNB yi boo ko staké da lay permettre airdrop bu am da nga siy mën a profito donc profito boobu noonu nag mooy airdrop yi xam nga airdrop mooy benn crypto bala buñ ko listé ci plateforme bi rek ñi staké woon seen BNB yi dañ leen di defal ay distribution yooyu ci airdrop bi lay jóge donc ñuy doog a listé nag la ñuy def airdrop donc mais pas ay crypto yoo xam ne dañ ko listé ba pare yooyu du am airdrop à ce que je sache donc léegi nag lan ngeen war a xam mooy nan la ñuy def ba jënd ay BNB nan la ñuy def ba jënd ay crypto-monnaies loolu nag c'est très facile def naa plusieurs vidéos yoo xam ne montré naa comment acheter des crypto-monnaies sur Binance wala sur d'autres plateformes waaye ñun tey ci Binance la ñuy defee staking bi parce que projet bu nekk ak kii bu muy wane projet bu nekk ak si plateforme bu muy nekk donc am na projet yu bari yoo xam ne si yeneen plateforme am na yeneen projet yoo xam ne nag prévente lay nekk waaye projet bii nii dafa nekk dañ koy waaja listé donc en pré-liste dañ koy waaja listé ci Binance donc loolu moo tax nag projet bi nii c'est très intéressant donc suivre leen vidéo bi di ngeen comprendre étape par étape dinaa leen expliquer nan ngeen di def ba profiter ci genre projet yi ba gagner plusieurs peut-être 1 million sax c'est possible wala plusieurs millions de francs CFA parce que 1 million de francs CFA bu xaalis boo xam ne bari na par rapport ak ay dollars ak euros loolu nag moo tax kii nii opportunité yi mun ngeen ci profiter sans pour autant ngeen risquer seen xaalis risquer bu bëri mais investissement bu ngeen gis am na risqué lu ñuy utiliser nag tey mooy simple earn dafa yomb trop sax pour éligible parce que airdrop yi foog nga éligible ci airdrop yi dañ lay jox benn ne la par exemple trader $50 à partir ñuy trader $50 dañ leen airdrop bi bu distribution yi commencé dañ leen di jox donc projet bi nag à partir de 26 bii nii novembre lay commencer donc 26 novembre la ñuy commencer joxe distribution la ñuy commencer lister je pense lister token bi après nag donc je vais présenter le site du projet etc après comment vous allez faire jusqu'à gagner de l'argent grâce à ce projet et c'est garanti même bu fekkee da nga staker sax 0,0 BNB di nga am même bu dee ay token bi bu ngi ci am di nga ci am lu mu tuuti di nga ci am dara donc voilà c'est comme ça suivre leen vidéo bi di ngeen comprendre bu baax. donc voilà les amis bu ñu ñëwee nii ci projet bi on va voir directement le projet Tena donc projet décentralisé le projet yi nag bu nekk ak kiiwam donc projet bi instant yi mu ngi en $2.45 bon projet yi am na ay potentiel yu baax a baax mais ñun lu ñu ci intéressé mooy airdrop bu projet yi donc peut-être ku bëgg a investir ci projet bi mën nga connecter sa wallet que ce soit wallet bu mu mënti nekk wala nga connecter directement sa Trust Wallet wala sa MetaMask mais ñun directement comme que dañ koy lister ci Binance donc dañuy dem directement ci Binance continuer projet bi donc instant bi ñu xoolee ñaata la nekkoon donc mu ngi en 200 ñaata BNB bi donc soit da ngay swapper BNB ak token bi instant bi def na tey plus de ñaata bu à partir de fii def na plus de 171%. C'est juste énorme man je viens de faire à ce moment-ci je viens de faire $1000 de profit sur ce projet je vous jure c'est la vérité donc xaaral ma ñëw jusque naa leen ko wan sama téléphone donc plus de 600 et quelques mille juste
tay nii c'est énorme man sax ça me fait tellement je sais même pas comment vous dire ça mais c'est énorme donc voilà léegi ce qui nous intéresse comment nan la ñuy duggee ci genre projet yi donc souvent da ngeen gis may def genre vidéo yi mais ñu bëri duñu suivre genre vidéo yi parce que xamuñu ne potentiel yi ne ci projet yoo xam ne dafa nekk en pré-sale après mu nekk en vente donc voilà léegi nag bu ko defee rek bu ñu wanee projet bi nag am na ay Twitter ay ñoom am nañ ay site web donc Telegram et cetera donc boo duggee souvent na projet yi dañuy am ay plateformes réseaux sociaux comme mu nekk seen Telegram donc gisoo seen Telegram mu ngi nii donc voilà Telegram Twitter surtout parce que Twitter nag ñu bëri duñ ko utiliser fii mais plateforme bu am important la plateforme bu am important donc voilà mais ñun Sénégal xamuñu utiliser ay Twitter ak yooyu bu ko defee nag directement ñu dem ma wan leen ci Binance tuuti donc avant ñuy continuer il faut ma wàññi luminosité bi sinon du ngeen gis léegi nag bu ñu ñëwee souvent fii dañuy gis projet airdrop yi donc fii nag surtout Binance officiel la souvent da ngeen gis airdrop bu génn rek day nekk fii ngeen ci bàyyi xel souvent day nekk day affiché ci Binance bi donc puisque nag instant bi token bi dafa nekk TENA mooy lañ koy kiiwee donc bu ñu xoolee projet bi instant bi nii donc ñu ngi koy listé nii mais genre projet yi nag dafa volatile nag gis nga instant bii nii rek xool nu muy yéegee di wàcc léegi ñu dem xool ñaata % la bu ngeen xoolee xaw ma nag yéen a ngi gis bu baax même je vais diminuer la luminosité ça va faire na des rayures parce que caméra bi ni ma ko réglé la moo tax donc bu ñu xoolee def na 1400 et quelques %, donc c'est énorme les gars, c'est énorme donc voilà gis ngeen prix Ethereum a dépassé 3000 et quelques donc projet bi c'est juste incroyable donc bu ñu ñëwee ci sama wallet directement avant yeneen yi di kii bu ngeen xoolee j'ai fait environ 1200 et quelques $ de profit instant bi je suis à 6000 et quelques $, donc c'est juste incroyable ces genres de projet mais nag donc lan laa leen wax juste que ça c'est des chiffres yoo xam ne dama leen koy wan mais en vrai dama leen wan nan la ñuy duggee ci projet yi donc première chose ce que je vais faire donc voilà première chose damay dugg ci sama spot wala soit finance donc damay dem sama spot ok donc bu ma demee sama spot soit BNB nag laa utiliser BNB yi ma def ko simple earn donc gis ngeen earn bu ngeen bësee earn bu fekkee da ngeen di jënd ay BNB ba pare ngeen bës BNB après ngeen bës max ngeen bës confirme bu ngeen ni stacké seeni BNB rek projet yi bu amee da ngeen ci am ay bénéfice donc bu leen neexee aussi mën ngeen jënd projet yi avant mu ñu koy lister ci plateforme yi loolu nag moo gën a cool donc voilà léegi nag projet yi noonu lay demee donc bu ngeen gisee genre projet yi c'est juste énorme ngeen ci gagner xaalis bu bëri des millions par jour excusez-moi donc gis ngeen puisque ñoom dañu nekk en collaborateur ak Binance moo tax Binance njëkk koo listé moo tax soit mun ngeen def lépp ak projet yi donc bu ñu xoolee BNB bi c'était à 600 et quelques $, instant bi daa wàcc 62%, mais c'est des grands projets qui peuvent vous rendre vraiment millionnaire lii nag moom mooy vrai investissement ci crypto-monnaie am na nag yeneen investissement donc xam naa ci def vidéo bu ngeen bëggee xam na la ñuy jëndee crypto dem leen ci chaîne bi def naa ko foofu wala soit dinaa bàyyi sama benn numéro ci description bi ngeen xool ko merci on se retrouve à la prochaine ciao